بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين mbokk yi ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbokk yi nekk ci groupe bi alquran ak sunna di leen ndokkeel ci weeru koor bu bees bi di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala ñu woor ko ci jàmm mu bindal ñu ci ay yiw ñu tombeek ñi nga xamante ni dañuy fekkee lii di guddi laylatul qadr. vidéo bi am na yu mbokk yu ci sàkk woon ay leeral bu yàgg ma nga leen comme que koor gi léegi mu ñëw te ki ciy wax ci koor gi la doon wax maanaam dafa créer ay jaamu yàlla yoo xamante ni da ko jagleel bis bu njëkk ci koor bi ginnaaw ba mu jullee timis moo tax ma ne munaasaba bi bu ñuy dëgmalee koor bi ci lay gën a jekk pour ñu def ci ay leeral ngir nit ñi bàyyi ci xel. kii waa ji xam ngeen ko Iran Ndaw am mufti la def boppam koo xam ne day ubbee te wax dëgg fa yàlla àlluweem soriwul, nekk lu gàtt lool. bu sa àlluwee soriwul nag imma da ngay sukkandiku ci ay wax yu warul nga koy nettali te doo jéem a xool ba xam wax yi authentique na wër na wala déet, wala imma ngay créer di wax wala imma ngay rey say temps ci ay mbir yoo xamante ni comme moom ni mu koy defee. ala kulli xaal jëmm ji nag yitteeluñu, maanaam jëmmi nit ki nekkul tamit dañuy tuutil nit ki, waaye nag bu fekkee nit ki dafa dem ba am fu mu toll ba ñu ëpp ci sénégalais yi jàppee ko ab borom xam-xam, maanaam jàppee ko kuy ubbee ci diine, muy def ay ñombe di ubbee di wax ay ñombe di wax yoo xamante ni ay mbir yu faible la, ay mbir yoo xam ne amul cëslaay ci diine, comme laaj na ñu taxaw ñu leeral loole ba nit ñi dindeeku ci, ba nit ñi ràññee xàmmee lan mooy lu wër ak lu wërut. lu njëkk mooy mbokk yi, lépp loo xam ne dañ ko jàppee ab jaamu yàlla, bépp mbir boo xam ne dañ jàpp ni lii jaamu yàlla la di ci sàkku tiyaaba, na fekk ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo si joxe ndigal. ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ni moom la yàlla yónni mu ñuy xamal lan mooy jaamu yàlla ak naka la ñuy jaamoo yàlla. comme su fekkente ni doomu aadama bi da nga indi benn mbir tuddee ko jaamu yàlla, comme moom lu mu wax nii. sunu dogee rek tey boo dogee tey lañ premier jour tey la soo dogee tey boo jullee timis ba pare julli ñaari rakka naafile, benn rakka bi jàngal fatiha ba mu jeex nga jàng inna anzalnaahu fii laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri xayrun min alfi shahri tanazzalul malaikatu wa ruuhu fiha bi idni rabbi min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajri, ñaar fukki yoon ak juróom-ñaar rakka bu njëkk. rakka ñaar it loolu ngay def fatiha ñaar fukk ak juróom-ñaar, soo paree nga taaye sëlmal, boo sëlmalee jàngaat ko ñaar fukki yoon ak juróom-ñaar, yéeni li nga bëgg yépp yàlla dina la ko defal. dégg nga li wax li nga bëgg yëpp maa ba ngeen ne ma mokkalu ma inna anzalnaahu, may la julli ñaari rakka bu ne nga def fatiha ñaar fukki qul huwallahu ahad ak juróom-ñaar, boo taayee sëlmal jàng fatiha jàng ñaar fukki xulwa ak juróom-ñaar, yéene sa aaju yépp def ko addi yonent bi. kenn du ko def te yàlla suturaalu la ci diine, suturaalu la ci àdduna, suturaalu sa diggante moom da nga am ngërëmu yàlla, te yàlla ko am ngërëmum say buntu tijjeeku. loolu ngeen def seen premier jour koor
soo ko defee màbba lu mu lay jural am nga laylatul qadri ci koor gi demagul fen. boo jullee timis ba pare nga julli ñaar rakka tari ñaar fukk ak nangam ci inna anzalnaahu soo paree taaya sëlmal nga tari waat ñaar fukki ay nangam ci saar soo ko defee yàlla dina la suturaal te yow di nga bokk ci ñuy am yooru laylatul qadr te laylatul qadr ñëwagul. te lu tol noonu jaamu yàlla la lu tol noonu yaa Iran Ndaw loolu jaamu yàlla boobu li nga indi nii fan lañ koy fekk ci alquran baqara ba naasi yàlla digle ko fan lañ koy fekk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu digle ko wala mu jëf ko fan lañ koy fekk ci saxaaba yi nga xamante ni ñoom ñooy àndandoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Aboubacar Omar Ousmane Ali ak ñeneen ña ca topp fan la ñuy fekk ci ñoom ñu daal di jëfe lii nga wax nii wala ñu digle ko. Imam Malik mii nga xam ni tey moom la ñu tënku ci ngiram fan la ñuy fekk ci am mbindam lii Iran Ndaw wax ni mu daal di koy digle wala mu ne yonente bee ko digle wala mu bokk ci mazhabu imam Malik. loolu mbokk yi fii ba jant bi du so du leen ko indil ndax lu tax ndax nekku fa léegi lu mel nii nag bu fekkente ni am na loolu noonu ñu jàppee jaamu yàlla ab bidaa lay doon. xam ngeen luy bidaa mbokk yi bidaa mooy loo xamante ni dañ koo sos ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàppee ko diine di ko jaamoo yàlla di ci sàkku ay tiyaaba te fekk yàlla joxewu ci ndigal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam joxewu ci ndigal saxaaba yi amul kenn ku ko digle amul kenn ku ko jëf du dëppoo jullit ñi loolu bidaa la. te mbokk yi bakkaaru bidaa xam ngeen nu mel ci lislaam bakkaaru bidaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam lan la wax mu ne wa iyaakum wa muhdathatil umur na ngeen moytu sama ginnaaw mbir ñu sos ginnaaw bi nga xam ni wax na ci xadiisu Irbaad ibn Saariya mu ne ku dund ci yéen ay at di nga gis sama ginnaaw ñu sos ku nekk di créer ay jaamu yàlla mu ne su boobaa nag fa aleykum bi sunnati na ngeen tënku ci sama sunna lii nga xam ni moom laa indi loo leen gis ma def ko muy jaamu yàlla wala ma nettali ko ne loolu jaamu yàlla na ngeen ci tënku loo leen gis nag lu bokkut ak loolu ñu ne jaamu yàlla te fekk man yonente bi defuma ko indiwuma ko mu ne loolu bidaa la mu ne nag bépp bidaa ab réer la te bépp réer sawara lay yóbbee borom ndax di bidaa da lay yóbbu safara ndax bidaa lu tax ndax kuy bidaa dafa mel ni dafa ne yàlla am na lu mu fàttee jox yonente bi te yàlla du fàtte wa ma kaana rabbuka nasiya kuy bidaa dafa mel ni dafa ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na lu mu joxul xeetam war leen ko jox te joxu leen ko moom mooy ñëw nag daal di koy mottali loolu da ciy feeñ dafa làmboo tuutil yàlla ak tuutil yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi lii di naafila ginnaaw ba nga jullee timis lu ci sax mooy li nga xam ne moom mooy as-sunanu raatiba am na yenn sunna yoo xamante ne sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def mooy ginnaaw ba mu jullee timis ginnaaw ba mu jullee mooy balaa fajar aw ginnaaw ba mu jullee tisbaar ak ginnaaw ba mu jullee timis ak ginnaaw ba mu jullee gee da daan julli ñaari rakk avant fajar ñaari rakk balaa après tisbaar ak ñaari rakk après timis ak ñaari rakk après gee yi mooy asonu rawatib aw ratiba loolu ci weeru koor la ak lu dul weeru koor ci weeru koor la ak lu dul weeru koor tënkuñu ko ci weeru koor te rakk yooyu ngay julli la fa sax moom mooy jàng fatiha ak sa ab saar comme yeneen yi waaye mbokk yi dañoo war a bàyyi xel benn mbir amul benn julli bu sax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala mu digle ko boo xam ni dañ fay jàng fatiha
ak benn saar boo xam ne ñaar fukki yoon nga koy jàng wala juróom-ñaari yoon wala fukki yoon loolu saxul. loolu mbokk yi nekkul lu sax lu dul ci leelatul qadr lu dul subhanallah lu dul booy julli witr sax na ci yenn athar ne mën nga jàng ixlaas ak falak ak naas waaye ab julli boo xamante ni boo ginnaaw bi nga jàngee fatiha da ngay téye benn saar di ko répété loolu saxul fenn ci njubu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko répété moo xam ñaari yoon la wala ñetti yoon wala ñeenti yoon wala juróomi yoon wala ñaar fukki yoon wala fanweeri yoon amul fenn fu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale amul fenn fu ko saxaabatul kiram jàngale saxaaba yi nga xam ni lu tax may dellu ci ñoom ndax saxaaba yi ñoo ñu gën a comprendre diine seen sëriñ mooy ku mat sëriñ mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ñoo gën ci xeet bi ñoom ñoo ñu ëpp xam-xam ñoom ñoo gën a comprendre diine comme amul benn julli ci l'islam boo xam ne sax na fa ni julli boobu boo taree faatee am na benn saar boo xam ne da nga koy répété ñetti yoon wala ñeenti yoon wala juróomi yoon ba ñaar fukki yoon loolu amul loolu warul imam Malik mi ñu tënk ci ngiiram tamit amul fenn fu mu ko jàngale amul fenn fu mu ko waxee ñu xamee ko noonu mbokk yi lu mu wax nii ginnaaw timis boo jullee ba pare timis da ngay julli ñaar rakk nee na premier weeru koor gis nga bu ñuy ubbee des fois di wax lu wóor dañuy xaw a ñàngal nag dañuy xaw a réel affaire bi ngandal ko jox ko benn genre kii premier weeru koor boo jullee timis boo dogee xaw a ñàngal job bi tuuti fekk du dara maanaam ay système la yoo xam ne dañ koy def bu ko defee mun a am nit ñi ba nit ñi mun a waaru ne est-ce que fekk du dara ñoom ñoo koy def noonu daal di koy ngandal daal di koy pompe fekk la ñuy wax dara wóoru ci amul benn cëslaay ci diine comme mbokk yi li Iran wax nii nekkul lu wër saxul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw ndogu jullit bi ginnaaw ba mu jullee timis ba pare na toog bu waree ndogu na ndogu su waree naan na naan bu waree tudd yàlla na tudd yàlla su ko neexee bu waree jàng alquran na jàng alquran dañ koo boyal tudd yàlla dañ koo boyal mais kantaay jëmmi julli nii maanaam boo julli timis ba pare weeru koor na nga julli ñaari rakka jàng fatiha ak ñaar fukki ak quelque inna anzalna ñaareelu saar bi nga def ko noonu loolu saxul mu ne boo taayaa ba sëlmal tamit nga toog nga jàng ko comme loolu du diine li Iran ndaw wax nii nekkul diine nekkul lu sax diine mooy yàlla nee na yonente bi nee na saxaaba yi nee nañu lu wuuteeg loolu nag ay mbir la ñu sos yu ñu créé yu ko indi comme bu ko nit ñi topp léeg-léeg nag nit ñi ñu ne la léeg-léeg ñoom ñu ne la lii araamul parce que même bu dee bidaa bu rafet la mbokk yi bidaa bu rafet amul ci diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kullu bidaatin dalaala bépp bidaa ab réer la imam Malik rahimahullah ci riwaay boo xam ne riwaay ibnu Majshun la ibnu Hazm ci al ihkam tudd sanad bi ba ci imam Malik mu ne képp koo xam ne sos na dara ci xeet bi te salaf saalih nekkuñu ci woon kooku jàpp na ni Muhammad dafa trahir message bu ko yàlla yónni dafa trahir message bu ko yàlla yónni man ahdatha fi hada ad-din shay'an lam yakun alayhi aw fi hadi al-umma lam yakun alayhi salafuha faqad zaama anna muhammadan xaana risala nii la ko ibnu Hazm indee ci al ihkam léeg-léeg nag ñoom ñu ne la riwaay bi ci imam Malik wëru rek wala wër na mu nekk riwaay boo xamante ne athar boo xam ne dafa ñëw ci athar la boo dafa ñëw ci ay yoon yu bari day nekk li nga xam ni xasan la te ki nga xam ni moom moo ko nettali ñu koy tadif yaakaar naa ibnu Xubayb la ñu koy tadif kooku ku xamoon la maanaam ku ñu ràññee woon la ci maanaam xam li nga xam ne moom mooy waxu imam Malik moo tax almuhaddithuun léeg-léeg nit ki dina nekk daif dina nekk ku faible ci xadis la ci athar mais fekk am na benn mbir boo xamante ni moom moo ko ëpp xam-xam moo ko gën a xam
dañ koy wëral ci loolu. lu ci mel ni Alkalabi boo xoolee daif la waaye nag ci côté askan da cee amoon xam-xam moo dañ daan jël xadiisam. lu mel noonu alxaafis ibnu xajar rahimahullah wax na ko ak ibnul athir rahimahumullah. comme waa ji nga xam ne moom la ñuy jéem a tadif ci xadis bi ku xamoon ay waxu imam Maalik la comme jël waxam moom awla. beneen mooy ibnu Mas'ud ba mu fekkee gars yi toog ci jàkk bi rangaloo ci atar boo xam ne Abdullah ibnu Abi Usmaan ad-Daarimi génne na ko muy lu wër ci sunnaam. ibnu Mas'ud ba mu fekkee gars yi toog ci jàkk ji yor ay lim yor ay xeer ku nekk naan sa morom acca kabaar leen téeméer ki naan kabaar leen sant leen yàlla téeméer ki naan jégg leen yàlla téeméer dajaloo def mbooloo. benn waa gis ko nettali ko Ibnu Mas'ud ñëw ne leen lan ngeen di def nii mu ne dañoo toog di compter kat maanaam di istighfar di tudd yàlla di ko compter mu ne compter leen seeni ñaawteef mu ne compter leen li nga xam ne seeni ñaawteef mu ne saxaaba yaa ngi fii seeni ndab yi kiiwagul seen yëre yi ràppagul jugee guñ fi sax ngeen commencé di bëgg a sos ci diina ji di indi loo xamante ni ñoom xamuñu ko woon. ñu ne dañoo bëggoon rek lu baax mu ne kam min muridin lil xayri lam yusiba mu ne ñaata ci ay nit ñooy bëgg lu baax te fekk lu baax loolu tàbbi wuñ ci fekk ñu ngi tàbbi ci lu bon. loolu mooy bidaa da ngay jàpp ni li ngay def nii lu baax la jaamu yàlla la fekk yàlla da koy delloo ndax yàlla di ko delloo mooy yàlla jox la ci ndigal mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam jox la ci ndigal yàlla da la tënk ci lu mu la jox ak lu yonente bi sallallahu alayhi wasallam indi loolu mooy dëgg warmaal yonente bi mooy nga yem ca la mu yemoon la mu deful bu ko def. te sa papa bu la waxoon defal lii nga dem indi leneen lu bees est-ce que dina kontaan ci yow déedéet. niki noonu yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa bokk ci warmaal ko nga yem fu mu yem la mu deful bu mu ko def comme boo sosee jaamu yàlla bu bees indi ko c'est comme si que yàlla am na lu mu fàtte c'est comme si que yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na loo xamante ni da koo bàyyi da ko waroon indi te indiw ko comme yàlla ñu yàlla musal. comme ngeen gisee ko nii li nga xam ne moom la Iran Ndao wax nekkul lu wër saxul ci alquran saxul ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam diglewu ko saxaaba yi diglewuñ ko gaa yi baax ñi muy salafu saalih diglewuñ ko imam Malik mii ñu tënku ci ngiram xamu ko diglewuñ ko comme na ko sénégalais yi moytu te yem ci li nga xamante ni moom la yonente bi jàngale. naafila ginnaaw gee la ci weeru koor ginnaaw bi nga jullee gee naafila lu gën a wër moom mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan na julli nga xam ne fukki rakk ak benn. wallahu aalam wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina muhammad. jazakallahu xayran wa barakallahu fiika ya cheikhana yal na yàlla subhanahu wa taala fay leen yiw barkeel seenu dund. wallahi yéen a ngi leeralal sénégalais yi seen diine yéen a ngi taxaw saa su nekk lu waay bëgg jël rimbu ko ci diine ji ngeen génne ko seppi sànni ci àll ba ne lii bokkut ci diine ji. sénégalais yi ndeysaan képp ko xam ne nii am nga ab xol te xam tuuti ci diine da nga yërëm sénégalais yi ci niñ leen di jàppaloowee diine. koo ci wax ndeysaan mu ne léeg-léeg sax nga gis ku ko def ne nga julli la wax de gannaaw loolu yiw la. kan moo taxawal ne nii bépp julli gu ñu nit jël indi ko loolu yiw la bu doon yiw comme ni nga ko waxee duñ ci dellu siwaat waaye daal alhamdulillahi rabbil alamin ba yàlla subhanahu wa taala dimbalee sénégalais yi dimbale ñu ñun tàggat nit ñu mel ni yéen doo leen sonn te du ngeen yokkat wax dëgg yàlla. saa su nekk su nit jëlee diine yi laal ci dara comme ñoom seen tariqa yi wala beneen yoon bu mu fi mën a doon wala sax suñu famille ñun ma waxee ko noonu ku ci laal dara wala nga dugal ci ku ci bokkut ñun ñëpp ñu taxaw daf ñuy naqari ñu jóg taxaw di ko combattre. kon diinaay borom bi subhanahu wa taala it kazalika war na am ñenn ñoo xam ne dañ jóg taxaw ba ku ci laal lenn ñoom ñu jóg taxaw pour défendre ko. alhamdulillahi rabbil alamin ba leen yàlla subhanahu wa taala defee ngeen am xam-xam ba noppi borom bi subhanahu wa taala def leen tamit seeni xol yi def ci yërmande ne ahlu sunna ndeysaan comme ni ko seeni borom bi xam-xam di waxee ne ñoo gën a xam nit ñi dëgg te ñoo gën a yërëm tamit mbindee fi yal na yàlla subhanahu wa taala dëgëral leen kattanal leen fay leen yiw ya rabbal alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salaamu aleykum wa rahmatullah